ku bëgg kurusam am barke ba lum si ñaan yàlla may ko nu muy def. gis nga liy barkeel sa kurus ba loo ca ñaan yàlla mu may la ko ci sa làmmiñ lay jóge ci sa làmmiñ yow miy zikr. nitu yàlla yi buñ lay ñaanal ci kurus dafa ci am ñetti façon ijaaba yoo xam ni seen ñaan ci lay demee ci kurusu ki leen ko tàllal ni ñaanal ma. am na nitu yàlla yoo xam ne suñ la ñaanalee sa kurus ñaan ba ca kurus ga une semaine lay durer, maanaam 7 jours lay durer, juróom-ñaari fan bis bañ la ñaanaloon ba bis ba dellusee leer gën ca ñaanoon leer ga dem. am na ñoo xam ne buñ la ñaanalee ci sa kurus ci nitu yàlla yi dana des moom ijaaba bi ci kurus gi lu tolloog 70 jours, maanaam juróom-ñaar fukki fan yoo xam ni ijaaba ba lumière ba dafay des ci sa kurus. am na ñoo xam ne nag buñ la ñaanalee ci sa kurus tànk yaa ngi kurus ga rek ijaaba bi ñu la defaloon ca ñaan ga ak leer ga mi ngi ci. léegi nag li nga xam ne mooy dindi loolu ca kurus ga loolu ma ngay jóge ca làmmiñu doomu aadama ba. maanaam su fekkee nit ka dafa yore kurus ga lumière baa nga ca waaye teewul mu yor ko di wax ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la wala di saaga wala di wax leneen wala di ko teg foo xam ni setul, loolu danay dindi ijaaba ak leer ga nga xam ni ñaanaloon nañ la ko ca kurus ga. léegi nag bu fekkee joxoo kurus ga kenn ci nitu yàlla yooyu ma wax nga xam ni kenn ku ca nekk ak degré ñaanam mu ñaanal la ca kurus ga, dañuy wax ni kurus ga léegi li koy barkeel ci sa làmmiñ lay jóge. zikr ba ngay zikr moom mooy barkeel sa kurus.